dal leen ak jàmm mbokk internet yi ndajeb suufu amatina ci mbiruma cantaakun bi di soxna Aïda Diallo waaye ki mu dajale bi yoon du kenn ku dul kilifa gu mag gi Serigne Mountakha Mbacké foofule ca Poroxaan gi nga xamante ne fa la nekk jamono ji soxna Aïda Diallo soxnaab Serigne Cheikh Béthio Thioune ba woon nekk jamono ji di leaderu cantaakun yi moom la yenn ci bëkk néegu Serigne bi fexe ba dugal ko ca kër Serigne Mountakha Mbacké ba ca Poroxaan boobu daje bu ñu amal ci sutura ñu bari yëguñu ko ma nga amee ca guddib àllarba jàpp alxamis ca Poroxaan nga xamante ne jamono ji xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké fa la nekk ci ay bés yi ñu weesu ñi sumb boobu le daje bokk na ci ñoom ñaari kilifa diine yu mag yu ñu ràññee ku ci mel ni non déet bàyyi li ñu bàyyi tur yi noonu en tout cas ñaari mbàkke lañu ñoom ñooñee ñoo fexe ba boobu le daje daal di am waaye ca nañ leen ko xamale ci suñuy njëlbeenu kàddu boobu le dajeb suuf la daanaka sax bi soxna sii di ñëw jaarale wuñ ko ci buntu bu mag ba ca ginnaaw lañ ko jaarale ca porte bu ndaw ba gannaaw bi ñu jullee timis ba pare ñu ngi ko dalal nag ca ab salon privé boo xamante ne xalif bi moo ko moom daanaka lu bari ci bëkk néeg yi yëguñu woon li xew kenn dong ci ñoom moo yëgoon ne soxna Sile dina ñëw def si ziar moom soxna Aïda Diallo jëwriñ de cantaakun wala sax de Aïda Kun àndoon na ab benn délégation bu ndaw lu toll ci juróom benn cantaakun gisee nañu ak xalif général des mourides ci teewaayu bëkk nekk bi gën a sës rëkk ci moom te moom itam mel na ni yëgul woon li xew lépp dañ koo amal ci sutura ab jàngkatu xasaayit buy wuyee ci turu Madické moom nga xamante ne jamono jooju soxna si di ñëw ma nga nekkoon ca boobule salon dañu ko gaawantu yëkkati dal di koy déplacé laata rek soxna si di yegsi ca barab ba liñ ci doon ragal mooy ñëpp xam ne soxna si ma nga foofa ca barab ba ngir bañ mu jural coow kilifa yi ñu leen wax ci kaw ne ñoo sumb boobu la daje soxna Aïda Diallo ci kanamu Serigne Mountakha Mbacké yeesalaat na ab njébbalam daal di def ay tuub yu am solo jéggalu ci lépp lu ñu mën a jàppee safaan ci doxalinam te jébbal ab ziyaaram xalif général des mourides ànd ak loolu mu fësal bëgg-bëggam si taxawal la wala sax ñoŋal taxawaayam ci yoonu murid ak bëgg a doon dëgg-dëgg taalibe Cheikh Ahmad Bamba ci topp ak tënku ci ndigal yi nga xamante ne moom la boobulee xalif général de Serigne Mountakha Mbacké joxe xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké ginnaaw si bi nga xamante ne jot na diglu bu baax soxna si lay di soxna Aïda Diallo nangul na ko siyaaram dal di koy jéggal waaye laata loolu del si war na ci lu yaatu ci li nga xamante ne moom mooy dox ak doxalin yi nga xam ne moom la ñu nammoo ci yoonu murid teg ci daal di koy ñaanala ñaan yu am solo waaye ba tey moom itam di soxna Aïda Diallo laata muy dellu jébbal na xalif bi ab enveloppe ak ay tonni ceeb yu bare jërë ngeen jëf